mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen fàttali asakay muurum koor. asakay muurum koor dafa baax ci ki woor ndax day raxas mboolem caaxaan yi nga defoon ci biir koor gi ci ay wax yoo war te wax wala loo xool te waroo koo xool wala loo def te gënut ci yi ñuy sib ak yi ñuy bañ donte du lu araam waaye gënut ci koor. asaka ji da koy raxas bam set wecc. léegi nag boo ko joxewut koor gi dañ ko aj demagut ca kaw fa ñuy denc jëf yu baax yi. kon nag li gën mooy nga joxe ko buñ woore bis bi ñuy woori ci suba gi bala ñuy julli ji. waaye nag may nañ la nga joxe ko ñaari fan jiitu bu fekkee da nga koy bañ a fàtte. waaye boo ko dul fàtte nag nekk ba ci suba gi nga xëy ko joxe bala ngaa julli ji moo gën. duñ ko joxe it gannaaw julli gënu ci. jiitu ñuy julli moo ci gën. 2 kilo liibar it moo ci gën ci ceeb wala ci peppum suuna. dis na ko joxel sa jëmmi bopp ak sa soxna ak sa doom ak képp koo xam ne ab dundam war na la moo xam mbindaan la moo xam taalibe bu ñu jox mu ne ci sa kilifteef wala am mbindaan mu lay liggéeyal te ab dundam war la ak ku mën a doon rek te yaa ko war a dundal war nga ko joxel asakay muurum koor.